sa ruu gi moom dina jox te xam nga ne boo ñëwut moom mu ñëw kon nga ñëw rek moom mooy jàpp ruu moom ak lu mu mën a doon lim xam na ko lim bëgg na ko bakkan bi kay moom mooy nekk foofa di déng waaye fii ay jëmmi ruu rek ñoo fi dajee ay roinet yoo xam ne sëriñ bi dafa jëflante ñoom loo xam ne ñoom sax fàttu na leen kon loolu moom moo leen ëpp doole ba indi leen ñu teewaay bu rafet bii lii di taaru Kaasul Ilbaas bàyyi yamar ñen doon ñu ko waxal léegi muy taar boo xam ne li ci rafet ci biir li ci rafet ci biti yëpp sëriñ bii di Baye Demba Sy moom moo ko def ci ñun ku ne xam na ne mbooloo mii keneen kuñ ko dénkoon ku dul moom yaakaar naa ne dañ leen jàggi daw bàyyi leen te boo fay jógee sax aw xël nga fay jógee waaw da ngeen jéggi kay mel ni waajoo xam ne da nga toog centre lu yëngatu te xamal lan la ngay jàpp mbagg nit ñi naan lan la ba nga wér te xam nañ ne dëgg risque na taxaw na jéngu na ba lii jafeeg lii naqarek lii met yëpp jéggi jam ko taw bi fekk ko fi naaj bi fekk ko fi mosul def place sëriñ bi jërëjëf ñu ngi lay ndokkeel di la ndokkeel ci bis bi di ci dagaan di wu yàgg ak fan wu gudd yaara bi door na surtout yaa ni barke Baye Demba Sy di sant yàlla ñu ni dañ ñoo tënk nag tënk gi mooy dañ nañ waxal si waaw waxal si rek bi ñu ko waxee nag Ousmane Dieng moom tënk am na waaye li ñu wax loo mooy nañ wax si Aboubacar Saddiq ak Seydina Ousmane kon kàddu googu fekkee na ñun buñ ci sonnee ñoo ci sonnal suñu bopp ndax ñaar rek mooy war a toog def loo mënut ak wax loo xam boo yemee ci li nga mën ak li nga xam coono du bari coono yëpp mu ngi ci jàggi loolu rek jàggi li nga xam ak li nga mën boobaa nag buñ ci waxee liñ xam ak liñ man ñu xam ne loolu lañ ci toll waaye yéen seen dégg dafa war a wéy continue yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu set sëriñ bi di ci jàngal mission bi ko yàlla wàccee ci kaw mbindee fi yàlla nañu wala si ba'atha fil ummiyyiina rasuulan minhum yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fii dalaalin mubiin fekkee loolu noonu mooy mission yonent bi ba bu set sëriñ bi di ñu ko jàngal dañ ko yónni si nit ñi wala ci ñun mu nekk ab yonent boo xam ne lummiyu la waaye dañ ko yónni mu nekk koo xam ne day tas bakkan yi day jàngale téere yàlla bi mooy xam-xam xakka saa bala ci topp di joxe hikma loolu yëpp wax dëgg yàlla buñ ko gisee buñ ko déggee ca yonent bi yàlla wërsëgal nañu ñun dajee nañ suñ yonentu aaxiru samaan ba lépp la yonent bi defaloon sahaaba yi defaloon ko Aboubacar ak Usmaan ak Aliyu ak kibaaru sahaabatu kiraam loolu day ñun yóbbal booba jot nañ ci xamuñ nag fan la jaar te lijjantiwul ni ñu def ba jot ci waaye alhamdulilah daal ñun jot nañ ci te loolu rek wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa te loolu mooy lan mooy yar dañu wax ne way jur bi amul lu gën lu mën a defal doomam ci lu dul yar ko rafet maa nahala waalidun waladahu afdalu min adabil hasana te adabul hasana moom lañu sëriñ bi defal li yonent doon wax ne yàlla yar na ma ko rafetal na sama yar ñu nit de yonent bi Baye Demba Sy yar nañu waaye rafetal na sama yar te dëgg-dëgg ku xool mbooloo mi da nga xam ne mbooloo mi yar nañ la yar bu rafet Aboubacar Saddiq nag buñ ciy wax dañuy wax ne mag mu jëwangoo ko mag mu barkeel mag mu dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mag mu dimbale l'islam waaye mag moo xam ne àndoon naag ndaw yi waaye mosul def benn faute sans faute Aboubacar Saddiq nit jàmm la woon Aboubacar Saddiq ku lewet la woon Aboubacar Saddiq dem na ba yonent na ko aar ummati bi ummati Aboubacar Saddiq kon nga gis ne mu ni xeet bu nekk am nañ ku gën a lewet ci ñoom waaye ku gën a lewet sama xeet mu mën Aboubacar Saddiq Aboubacar ku lewet la ku daan tolane ku daan fay ay jafe-jafe la ndaay bu tàkk mu fay Aboubacar Saddiq ku daan yërnu fu jafe-jafe nekk fa moom mu ñëw saafara ko Aboubacar Saddiq doxkat jàmbaloon muy koo xam ne dëgg-dëgg buñ toogoon di décorté mission rek dañuy gis war a nekk sax ko nekk am Aboubacar Saddiq ci suñu biir mbooloo ci ànd gi nga xam ne taal bu su nekk ko ànd ak sëriñ war ko dimbale gi xam ne Aboubacar Saddiq noonu la dimbale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dimbale boobu yemu rek ci dimbale ko ci jàmmam ak yitteem ku ne xam ne Aboubacar Saddiq ko am yitte waaye dimbale na ko ci xalalam dimbale boobu moom dimbale ko ci xalalam bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na Omar nemmee ko ne Aboubacar Saddiq saa yu laajee
moom mooy ëppale mu ne tey de xam nga fan la ma Abubakar Sadiq di caata waaye tey kon for buñ tataat waaye tey mu dem xaaj alalam ñaar lii mu bàyyee njabootam li bu ne yonent sama alal def naa xaaj naa ko ci digg bi genn wàll gi bàyyee naa ko sama njaboot ndekete Abubakar Sadiq lépp lu mu am ci alalam ba li war a dem ci këyit def na ko ci këyit tooli tàndarmaam lépp mu dajale ko ñoo jëbal ko yonent bi ànd ak jooy benn mant bu mu sol rek abbaay bu mu sol rek moom la des yëgul lu dul ne ay malaayka di wàcc di sol ay abbaay ay malaayka di wàcc di sol abbaay yonent mu ne waaw malaaka yi yéen nan ngeen Jibril nan ngeen ma feeñoo nii feeñuwaay bi lan moo xew ba ngeen sol ay abbaay mu ni malaaka yi asamaan yëpp bis ni ki tey ñu ngi màggal Abubakar Sadiq ci bisam bii ndax gis nga Abubakar Sadiq joxe na ba desatu lu dul maam comme bi mu sol ma moo tax ñun malaaka yi tey ñu sol abbaye ngir féete bisu Abubakar Sadiq boobu waaye yemul ci alquran dëggal ko ne allasi yuuti maalahu yatasakka lii la yàlla wax allasi yuuti maalahu yatasakka kan mooy Abubakar Sadiq mooy ki nga xam ne dafa joxe xalalam lépp waaye yàlla moo ko tànkoneel mu ne nam ci lu taskee maanaam sellal bakkanam bi rek la ci jubloon pour sellal xoolal joxekat bu mag bii te li muy joxe yëpp jublu ci lu sellal bakkanam ndekete kon li ñu sëriñ bi daan wax alal tilim la ci bakkanu jaam bu jëm ci borom bi dara du la seetloo nag lu nga génne ko sa diggante ak sa borom nga génne ko joxe ko Abubakar Sadiq laabee na ci joxe xalalam ba alquran seedal ko ne allasi yu'ti maalahu yatasakka kon ndekete wubbil na taalibe bi ne waxtu wu nekk alal yi moom mën a dërëm bi alal yi yaatu na daraja yi alalu xam-xam alalu xam-xam alalu lépp loo xam ne bu taxawee sa kanam mën na la yiir sa diggante sa borom rek loolu alal la alalu bakkan yi alalu xol yi alalu xel yi alalu jëmm yi alalu namm yi ba ci lépp Abubakar Sadiq daf ko dénkoon li ko tegtalee mooy bu gàddaay koy dee teel na nan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gàddaay waaye sëriñ bi nettali nañu kere bi ñuy gàddaay amul ci sikkisaak waaye yemul ci sax koppar fooru bàyyam moom la dem yekk ko dem boole ko si dépense yonent bi si voyage bi mu jël ay xeer sol ko seen koppar fooru kër ñu ni Abubakar Sadiq dem na bàyyam mu daw leen seetal ma koppar foor bi ñu dem yëkkati mu diis ñu ne mu nga fa de mu ne kon fu mu xam na dee moom lu mu xam mën na ko jox Muhammad gis nga ko kon kii yemul ci ay xalal waaye seen dépense ko sax daf ko dajale dem di ko hadiyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku noonu lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede ci moom alquran seede ko ci moom loolu lu wér la kon taalibe bi boo xam ne dafay sàkku maqaam Abubakar Sadiq xalalam du ko gaar waaye waajur du ko gaar jabar du ko gaar dëkkuwaay du ko gaar dara du ko gaar ndax Abubakar Sadiq dafa jàggoon loolu yëpp Abubakar Sadiq boobu yonent sallallahu alayhi wa sallam seedal na ko maa faddalukum Abubakar Sadiq bi kasrati salaat wala bi kasrati siyaam waaye wa kasrati sadri Abubakar Sadiq gënewul leen julli yu bëri gënewul leen koor yu bëri gënewul leen benn jaamu yàlla waaye li nekk ci xolam mbir la moo xam rek yàlla moo ko def ci xolam mbir moomu nag lewet gi mu lewetoon feeñaloon na nag xolu Abubakar Sadiq gi daraay ci ñaan nekku ci daraay buusoo nekku ci daraay ci ñaan nekku ci lenn loo xam ne mën na ko gaar tere ko dem ci borom loolu nekk ci loolu nag taalibe bu ko meloo rek dafay dimbali sëriñam ci liggéey bu mu war a liggéey ci moom parce que sëriñ bi yàgg na yoo xam ne Cerno nee na taalibe mooy toolu sëriñam bu joxe jotee waaye taalibe mooy toolu sëriñam bu sëriñ bi nammee liggéey amul beneen projet bu gën a liggéey ci taalibe bi waaye taalibe bi tool bi nag bu mu sax dëkk tool bi bu mu sax loo xam ne dafay dam muy léer tool bi bu mu sax loo xam ne dafay làq jaanu tool bi bu mu sax loo xam ne boo ko tëralee dafay dekk na sax ñax yu woyof yoo xam ne comme mbay man ko ñàkk saxal jikko yu woyof yoo xam ne bu sëriñ bi ñëwee du sonn ci yow waaye sëriñ boo xam ne defar na la ñaar fukki at tey nga mel ni tey yaa ma soog di suubu tey yéen a yem jikko yéen a yem tiis yéen a yem jafe yéen a yem soxor yéen a yem kiñaan dëgg di tool boobu noonu yàgg rek amaana dafay booy te tool bu booyee rek ndaayaan mbooy lañ koy def te mbooy moomu bu ndaay tàkkee rek dafay daal di raatal loolu yi lépp tool bi kon Abubakar Sadiq mu ngi noonu baneen Abubakar Sadiq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na leen maa hiya ahbu ilaykum min dunyaakum lan moo leen gënal ci seen àdduna ñett mun ahabu ilayya min dunyaa salaasa man de ñett moo ma gënal sama àdduna yaa ngi dégg benn mu ni al juloosu bayna yadayka
man may toog sa kanam rek yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa nasru ilayka waa jàkkaarloo yow di la xool rek waaw di la xool rek wa infaqu maalin alayka di finance sa alal ci yow waxtu wu nekk kon mu ne moom ñett yi moom moo ko gënal li mu bëgg ci li ko gënal ci dundal mooy fu mu toll di toog ci kanam yonent bi di ko xool waaye ànd ak di ko ñukki xalalam di ko jox xoolal ndekete Abubakar Sadiq ni mu rawantee ci joxe noonu la rawantee ci bëggeel ak bëgg yonent bi yaa ngi dégg ndekete taalibe bëggeel bi muy bëgg bu sañoon day dëkk ak sëriñam rek di ko xool dëkk ak sëriñam di toog si wetu ronam waaye wax boo demee ba toogaale sëriñ bi keppaar dëkk lay doon ci yow loola boobaa taalibe boobu dëgg-dëgg duutu taalibe borom bëggeel waaye Abubakar Sadiq ku bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu Abubakar Sadiq wax la ne jëflanteem ak Yonent bi lu rafet la woon dimbali na ko ci bépp façon dimbali waaye duñ yem ci Abubakar Sadiq gis nga boo waxee Abubakar Sadiq na nga wax ne kibaaru sahaaba noonu lañ doon dundee nañ ànde woon ak Yonent bi ci di ko dimbali di rafetal di ay meññeet référence yoo xam ne ëllëgee ñooñu dañ ci sukkandiku noonu lañ doon dimbalante ci biir ñoom sahaaba yi kon ay taalibe waxuñ ne sëriñ rek lañ war a dimbalante waaye dimbale sëriñ bi bokk na ci dimbalante suñu biir loolu lay firnde bi mooy benn bés soxna Fatima Abubakar Sadiq ku mel ni Omar ak Seydina Ousmane seen xel dafa daj ñu dem ñaanali ko soxna Fatima ñu dem wax Yonent bi ne ko dañoo bëggoon nga may Abubakar Sadiq Fatima mu ne aw ma ci ndigal ñu dell Omar roccee ko dem ànd ak Abubakar Sadiq dem ñaanali ko Seydina Ousmane mu ne ko Yonent bi aw ma ci ndigal mu rocceeku ñëw na ko comme amul mënoo ko may Seydina Ousmane man dafa am lu ma bëggoon sama doom bii moom laa ko bëggoon a may mooy doomu Yonent bi doomu Omar bu Xattaab bi Hafsatu bintu Omar mu ne ko Omar na ko damaa bëggoon a jël sama doom bi Hafsatu ma may ko Seydina Ousmane Yonent na ko dinaa la defal lu gën loolu mooy man maa gën Seydina Ousmane fekkee gën a rangay wut man dinaa takk Hafsatu waaye sama doom Roqaya moo gën sa doom Hafsatu dinaa ko may Seydina Ousmane xoolal jëflante bu rafet bi Seydina Ousmane jotee Roqaya ci ndimbalal benn mbokk saabaam bu ko yéene Fatima mën na si jot mu tay la ko doomam ngir may ko bay silaamee doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dañu noonu nañuy dellu takkuwaat àndaat benn bi yoon nañ def délégation ñu ñett comme man duñ ma ko may man Abubakar Sadiq yow Ousmane duñ la ko may yow Omar duñ la ko may dañ xam dañaa ne ko Seydina Ali ñu dem na ko tey de Seydina Ali lañ dikkal mu ne waaw pour tey yàlla may na ma si ndigal jot naa ci ndigal ne man naa ko koo may kon gis nga ko ndigal amoon na waaye ngoro dañ koy dox xoolal saaba yi ñu dimbalante man bu fekkoon ne bëgg naa si coro fii ci koñ bi ma dem ni gàntal ma sama mbokk taal bi mosi dégg te ne ma sama noonu waaw diw yëgoon na ba ma fa demee waaw kon fekkee ku moo ma xeex xoolal ñoom kenn ku si nekk li nga ñàkk nag nga ko sama am te loolu mbaax la ci diggante ci ay saaba yi doon jëflante lu rafet noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waaye nag ci gannaaw can na leen ko Seydina Ali mu indi can noonu lay àndee dem na ko ñaanal nañ la Fatima Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen dem na ko may waaye nag da ngay indi can de loo xam mu ne sama jaasi ñu gàddi jaasi yëpp Yonent na ko jaasi bi lañ bëgg a jaay mu ne déet jaasi bi Seydina Ali moom toolu xare bi moom dinaa yàlla ji moom wax leen la ne ñu dem delloo jaasi bi ñu ne mbubu ko mu Seydina Ali ñu yenn mbubu ko mu bi xëy ca marché ba dajeeg Seydina Ousmane mu ne fu ngeen jëm ñu ne ko ñun de Yonent bi lañ ñaanaloon Fatima Seydina Ali léegi nag mu laaj ñu can mbubu si la ñuy jaay mu ne yéen am ngeen kay Seydina Ali njàmbaar gi mu doon ni muy def ca xare yàlla mbubam bii muy dimancé jaasi ak pakk yi ak gobar yi ngeen nar ko jaay dëgg loolu de du solution moom mu jàng mbubu si delloo ko Seydina Ali ñu jël xaalis Seydina Ousmane booba dem canalee ko ñaata ni tey bu can ñàkkoon si benn mbooloo mu wóor na ndaw si rek ndaw si ma dàqee woon moo war a lijjanti man can ki mu def ko pour ñu jox la ko nga kii xoolal dimbalante bi saxaaba yi doon dimbalante dimbalewuñu ante moom waaye Yonent bi lañ doon dimbale ndax Yonent bi mu ñëw pour taskiyee leen pour defar leen pour reer leen ñu ko gën a yombalal yar lii lépp ay jikko yu sell la yoo xam ne danay dimbale sëriñ waxtu boo ko toppee bu koy dimbale ci mbooloom ngir mbooloom moomu gën a mën a nosé gën a mën a baax dana gën a nekk lii dimbale sëriñ bi yaa ngi dégg ci loolu ba tey ku si mel ni Abubakar Sadiq
wala maanaam nga ne Seydina Ousmane bokk ku si mel ni Seydina Ousmane moom it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci moom ni mu waxee ci moom mooy mu ni benn bés Seydina Ousmane kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñàkk dépasse ngeen jéggal ma si temps bi xam naa leen ñi ma yor mu yëg ko mu ne tus kër ngeen na Seydina Ousmane kër yonent bi ñetti fan ci tax man Seydina Ousmane ma nekk lépp luy xalal lépp lu ñuy dundee dajale na ko yóbbu ko kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog nag la ko yonent bi ñaanal ñaan bu rëy boobu bi ko yonent bi di ñaanal lu ko wax dem nga ko maa dara Ousmane maa faara bax da yow mi ñenn ñu ne maa xame la bax da yow bis ni ki tey lenn dootul jogate dekk aw lor ñaar Seydina Ousmane ñu ne keroog guddi keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanoo ne di ñaanal Seydina Ousmane di ñaanal Seydina Ousmane ba fajar di xar lu ko may mooy Seydina Ousmane financement bi nga xam ne financé na ko ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ndekete sëriñ bi nga jëflante moom jëflante boo xam ne dina ko jaral mu def guddi yëpp ci yow ngir lan sacrifice bi nga def loolu noonu Seydina Ousmane def na ko kon ndekete taalibe du wees mukk muy jëf-jëf ju rëy jëmee ko ci sëriñam ngir di ci sàkku aw yu ak yëngal xolu sëriñam ak it xomat ak mbëggeel jëmee ci sëriñam loolu dañu ku mel ni Seydina Ousmane ci jëfi taalibe léeg-léeg am na taalibe boo xam ne sëriñ fii nii danaa nettali benn mbokk taalibe bi maanaam yàlla dafa defoon cëpp bañ fi nekk bees xam naa ne booba sax man bokkuma ci ñi fi nekk waaye seetlu naa ko yaa ngi dégg mbokk taalibe boo xam ne campement la daan jógee xam nga lu daan def bu ñëwoon ci xadara bi booba ñu ngi ci grand bour fii nekk kër baay pa maanaam si ndëm bi papa booba sëriñ bi benn nit la xam benn lal boobu ñamaay kër gi daal am na lu meloon dañ daan teg suuf dara dafa nag waaye mbokk taalibe boobu buy bànd la daan jógee lu mu bët dox buy bànd ñëw bu ñëwee jaar ci kër sëriñ bi bu ñëwee fekk dara tàkk benn bit bu naar bi nekkoon ci étage bi noonu sotlantoon a kër foofu lay dem boobu maa ngi seetloon téléphone am boobu Motorola la am téléphone Motorola moom la mbokk taalibe boobu yor bu ñëwee day jël Motorola bi tayle ko mbokk taalibe bi fii ci àddara campement la def day tayle Motorola bi naar bi mu jox ko mburu café meew mu dajale bàyyi ko téléphone bi dem yóbbu ci àddara bi ñu xewlu mu dem moom balaa téléphone boobu balaa fay jógee ay fan dana dugg lijjanti ba mbiri sotti mu ñëw fay téléphone bi da koy mën a tayaat téléphone boobu ku naar boobu xàmmewoon na ko toujours rek mu ñëw tay la ko téléphone bi te xoolal loolu Seydina Ousmane pourtant moo ko defoon Seydina Ousmane moo xëy si marché bi di jaay ba yàgg rek benn capp bi ay ñuy gàddu capp tàndal bu rafet mu ne kër sang bi de boo demee léegi amagul fa te capp tàndal ma bii rafet na te yéen a bëgg tàndal ma fii tàndaram bu tooyee mu daal dina ko doo ma jaay tàndaram nanu ko ñëw rek mu jëm dawal bàyyi génn marché bi dawale kër yonent bi bi mu demee rek mu yegg rek jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko ko joxee rek yelwaat kat daal si na ana waa kat defal yàlla yonent na ko kaay jël mu yenu te bu tàndaram bi génn Seydina Ousmane na moo ne yonent bi saraxee na ko rek na yow yelwaat kat bi xam naa ne xaalis bi moo la arrangé ndax si kër nga jël jaay ma ko mu jaayaat ko mu yóbbaat yëpp yonent bi waa ji toppaat ñëw na ana waa kër defal yàlla yonent dellu ko joxaat mu joxaat ko Seydina Ousmane dellu jëndaat ko yóbbaat waa ji dellu ñëwaat ana waa kër defal yàlla yonent noo ko am xaw ma da ngay yelwaat xaw ma da ngay commerce alquran wàcc na ko wa ama saa'ila falaa tanhar bu la laajkat yi laajatee bul gànt yow joxe rek lu koy doyee sa yoon nekk ci sababu nu sol bi la ko waral mooy jëfi Seydina Ousmane kon nga gis ne taalibe yàgg naay fatt biiram di fàttali ko biiru sëriñam fatt soxlaam di fàttali ko soxla sëriñam te loolu mbokk taalibe meloon na ko fii càdd rek te ba léegi ñu ko mel ñu ngi fi daayiman di ci dund loolu ñu ngi sant yàlla bu baax a baax xam naa sëriñ bi duñ bëgguñu yaatal ndax thème bi moo ñu xaw a kii waaye ñu ngi wax rek ne liñ ci bëgg rek mooy ñu am jàmm sëriñ bi mission yëpp tool bi yëpp mooy nag tool bi bu tool bi set du wàcc bu tool bi set du wàcc pour sëriñ bi wàcc rek mooy ñu setal tool bi mooy lan mooy ñu setal xol yi du dëñ lu dul ne benn ñaari taalibe ñu ngi fi di am lenn wuutee lu dul ne rek sëriñ bi mu ngi gën a yëg problème fii benn taalibe ak morom ka laa wax des na
ndax tool da nga dem ban wolli ngay dem di guddee guddi ak ñax ngir lan demoon tool man ko jeex te tool sa tool te toolu sëriñ bi moom mooy taalib bi kon nañ nam si suñ bopp ñu deferu boole ko ci mission sëriñ bi mu gën a yombalal liggéey yaa ngi dégg joxe alal sunna la su fi yaa koy def waaye taskee seen bopp góorgóorlu xeexal seeni bakkan ndax ku la tooñ ba jotatul la ndax la waaye yootul baraas bu mën a wéy waaye ku nekk tooñkat bi mooy tooñ rek loolu di dëgg-dëgg mooy ndaw loo xam ne ñu lay gunge si yoonu yàlla waaye sa gunge mel ni jëlu la yoonu xaal beneen yoon li ñuy tëjee mooy wutee mënut ñàkk ci yoonu lislaam ndax sahabatul kiram dañ daan wutee waaye Aboubacar Sadiq amul fu ko taarix bindalee nag Aboubacar Sadiq moom benn saxaaba mos nañ xam xaar ma yàlla kenn bindu ko ci taarix illaa lu dul ne seen werante moom Seydina Ali maa la mag ak magu mag te loolu xeex waaye gis nga diggante Seydina Ali ak waa kër Aboubacar Sadiq ku ci mel ne day xaarise ku nekk xam na ne lu nekkaw na ci ak Mouhamad bu Aboubacar Sadiq doomu Aboubacar Sadiq xoolal doom mu jegee waaye ak diggante moom Seydina Ali lu ne taw na ba xataa doom boobu noonu bañ génnee àdduna ci wax ñu ni bañ ko reyee gars yi am nañu jël sax bëgg lu naqari waa kër Aboubacar Sadiq dañoo jël mirsi mooy lakk bu ñor ko mirsi bopp bi ñëw jox ko Ndeye Xaysa ngir poñeñalee ko ba si la Ndeye Xaysa doxee ba lekk yàlla yaa ngi dégg ndax rakkam boobu niñ ko def ama rakkam aw magam waaye Mouhamad bu Aboubacar Sadiq boobu amul fu mu jaar ak Seydina Ali yenn yi dañ koy tere di ko nettali ndax lislaam dinay jàmbal waaye loolu noonu Aboubacar Sadiq mënoon na fekki na sama doom nag laal nañ ko waaye ñaata tey xam na ndoor yoo xam ne benn taalibe moo la yàqalaate benn mu xadam benn taalibe boo xam moo la yàqalee sa diggante sëriñ bi kon dem doom mën na yàq ay diggante nit boo nekk Aboubacar Sadiq yar sa doom dana la yóbboo sa doom du la boolee kenn loolu noonu Aboubacar Sadiq kenn mosu koo dégg ak benn saaba loolu noonu waaye saaba yooyu seen wutee googu te xam ngeen ne ñëpp aw nit boo xam ne dañoo bañante seen biir ñaawoo dañ dugg aljanna te saaba yi ñaawoon nañ saaba yi bañante woon nañ waaye xoolal li leen yàlla ñoom comme ramu Muhammad nga nekk ci ñoom awalan wa aaxiran loolu tax yàlla wax leen a woon ne sax naaw maa fi sudur min xëlleen mu ne war na sax naaw maa fi sudóori min xëlleen mu ne bu duwutoo nag maanaam war na sax naaw dinañ nasaxaal maa fi sudóori li nekk seen dënn yi min xëlleen ci ak bañente maanaam bañente gi nekk seen xol yi mu ne du ngeen dugg aljana loolu yàlla dina ko effacé ba mu seen benn bu ko effacé lu mu leen def ixwaanan mu def leen ay mbokk nag yaa ngi dégg gannaaw fu mu supprimé jikko yooyu rek dañu mujj nekk ay mbokk yaa ngi dégg buñ nekk ay mbokk mu ne nu ñu def mu ne min sirri yaa ngi dégg min sururi yaa ngi dégg mu ne min sururi mu taxaabi lii dañuy nekk ñoo xam ne dund ak aljana la ñuy dund di bëggee seen biir di gindilikoo seen biir di jàppalaat seen biir lu tax war na sax naa maa ngi si doon min këlle mooy démb man yow keneen sahabatul kiram ñi ngi yàqoo ci biti waaye yàqoo ci kanam sëriñ bi biñ ñëwee ci kanam sëriñ bi lum dëkk aljana joo teew la aljana duñ fa duggaale bañante aljana duñ fa duggaale noonaante aljana duñ fa duggaale ndax loolu xaju aljana waaye yàlla bu bëggee dugal aw nit aljana jikko yooyu nekk seen diggante mu ne jikko yooyu daf koy supprimer bu ko supprimer nag mu def leen ay mbokk waaye mu nekk ñoo xam ne dañuy déggante seen biir lu leen ko may loolu noonu ca xibaar saabatu kiram lañ ko waxoon waaye loolu mooy mission sëriñ bu nekk ci diggante ay taalibe si man xoolal jataay yu siyaare ma tëjee ko jataay siyaare jataay la boo xam ne jataayu aljana la jataay siyaare jataayu fompi bàkkaar la jataayu siyaare jataayu supprimer ay bàkkaar la jataayu siyaare jataayu demee ay ñaawteef la jataayu siyaare jataayu faslaat ak mbokk la jataayu siyaare jataayu fekk ni kóllëre yooyu nag waxtu mu xamee ci nit la doon nit ki dem na nit mooy lan ñàkk kóllëre nit mooy lan soxal nit mooy lan bañante nit mooy lan siisante nit mooy lan boddeplante nit mooy lan mooy si jikko yooyu loolu rek mooy nit bu dañee ci nit ki rek jël nitu aljanaan la waaye fekk loolu mu ngi si nit ki rek moo tax loolu jikko yooyu yàlla mu ne dama koy supprimer ci saxaaba yi
bu ma ko supprimer ba mu set ci ñoom léegi nag damay tabax ci ñoom ak mbokk waaye ñu nekk ñoo xam ne kenn ku si ne dafay bëggee moromam yaa ngi dégg comme ni ñu duggee aljana salaaman waaw xawlan min rabbi rahim jikko yooyu noonu wax bu nekk bu taalibe bi teewee ci buntam siyaare jikko yooyu rek lañ koy fompal buñ ko fompalee rek mu daal di gis na ak mbokkoo kon ndekete taalibe am na boo xam ne mel ni man warul di gën ci kër sëriñ bi siyaare dafa sax war a sax daa iman ndax jikko ni muy màggee bàyyi xel ñu feebar ñi seen traitement yemul am na ko xam traitement weer ba weer la am na koo xam ne traitement at baat la am na koo xam ne traitement am semaine ba semaine la waaye am na koo xam ne traitement am li ci jàll mooy journée bu nekk dafa war a def traitement yaa ngi dégg imagine taale boo xam ne nag journée bu ne nga war a def traitement nga am xatal lëmm yow demoo hôpital yaa ngi may doole sa feebar te kañ la taalibe bi mat ba mën a supporter jikkoom yi ba mën a supporter xolam bi ba mën a supporter boppam ci ayiba yi nga xam ne dafay lor nit dafay lor ak taalibe loolu bëgg dëkk aljana moo lay dimbale heure bu nekk nga sax ci siyaare moo lay dëkkaloo aljana ñu ngi aljana wax la waaye aljana man ko xam ànd ak jikko ju ñaaw nitu aljana lañ aljana man ko ànd ak bañante nitu aljana lañ aljana man ko ànd ak bodde ko ante fépp mu ngi noonu ñun duñ nitu aljana te nag ñetti bërëb am aljana ga am safara laxaraam bu fekkee ne ko aljana rek yaa ngi si beneen bërëb yi laxaraam mooy beneen bërëb bi rek sa naar mooy beneen bërëb bi ñetti bërëb yi moo am àllaka taxadara sëriñ bi ñetti wàccuwaay yi nekk nag ci sëriñ bi fekk yaa ngi safara ak nekk ci sëriñ bi fekk yaa ngi laxaraaf mooy la waxtu wu nekk mënat bi da ko wàccuwaay bi muy dal waxtu wu nekk soxla bi dana dem bañ na la mu nii yaakaar gi tas waxtu wu nekk siru bi da ko liggéey ba commencé di génn ci ay mbir yoo xam ne da lay tegtal na lii di jaawala waaye nga xëy rek mbir mi déplacé loolu ko may dafa xam ñu làq ci yow yoo xam ne loolu fekk dañu poste bi maanaam mbir mi branchement bi du jàll loolu booba yow yaa ngi laxaraaf kañ ngay nekk aljana dootaa sonn ci turu yàlla dafay mel ni sëriñ bi la koy wér daal yaa ngi dégg dafay mel ne rek yow kun fee pour nga yor xaatir bi dafay walaabal mënat bi day wàcc si nëm la neexee loolu boo ko gisee rek yaa ngi aljana te am na jikko yoo xam ne dafay jaar ci diggante mënat bi loolu sëriñ bi yàgg nañu koy wax disanteer bi saa yu mu coupé kër gi na ma jax nopp yi dootul neex ba yi dootul gis xel bi dootul dox xol bi dootul yëngu loolu lu ko waral mooy dafa am lu tàbbi ci disanteer bi loo xam ne loolu moom moo ko soppeeloo te loolu moom mooy xolu taalibe ñu ngi jégalu ci kàddu yi waaye daal lu ma namm ci ne aljana lañ nekk mooy yonente moo ne isa maratu bi riyaat janna pardon xiilaw maa riyaat janna yaatu xaalu maa riyaat janna yaatu na mun a xëy nga xaal yee xalxatu sikk lii la ñu waxoon bu ngeen rombatee dëri aljana yi da ngeen si jàdd witti mu ni lan mooy dëri aljana yi si kaw suuf mu ni mooy tudd yàlla waaw lii moom mooy jotaay bi jébbalu ñun baaxoo ko tem liñ baaxoo daal mooy suubu rek dem waaw bismillah fuñ teeree muy moom ñun yàlla gërëmal nañu ba xam nañ ne sax